Exception bi parce que am na ay weer ci ginnaaw mois de janvier 2023 yu doon na ŋàññ mankum ndox mi ci biir Ngodiba te mu aussi mu nekk dëgg bi ñu ñëwee toog waxtaan ak ñoom ñu wax ko aussi ci dal ni ko xalifa bi waxee Ngodiba en tout cas soo ñëwee sooy déglu nit ñi lépp lu ñuy wax ci yar ci teggin ci dal lañ ko teg maa ngi fàttaliku jour boobu ñu ne directeur jëlal def discours ma ne leen ne man duma discours tey dañuy bàyyi ba jour bi ñuy réceptionner forage bi ñu def discours lii aussi forage bi day accompagner rek réforme hydraulique rurale bi fi ne donc jox nañ ko benn fermier mu am jafe-jafe état du Sénégal ñëw accompagner mais forage yu Ngodiba nekkul aussi forage bu simple nekkul forage standard ni ko xalifa bi waxee leen forage boo xamante ne day samp xale yi ci biir dëkk bi wax na ko sànq ci message am xale yi jël gaal yi du ngeen fa gis doomu Ngodiba xale yi taalibe yi yelwaan ci biir mbedd yi du ngeen fi gis taalibe Ngodiba nee na ma loolu li ko war yëpp mooy ndox bi ñoom ci seen ñaq la ñuy dunde keroog bi ma njëkkee ñëw benn maire nee na ma tabax naa suma kër def naa lépp ci li may béy moo ma ko loolu aussi mu nekk sensibilité état ñu war leen accompagner ci loolu moo waral tey ñu ñëw fii effectivement pour xamal waa Ngodiba aussi état du Sénégal mu ngi nekk seen wet heure bu ñu amee jafe-jafe incha allah état du Sénégal dina ñëw taxaw loolu aussi ci caractéristique ku forage bi suñu kilifa ministre de l'eau et de l'assainissement Serigne Mbaye Thiam daf ñoo jox benn ndigal ne bàyyi leen di defar ay forage yoo xamante ne fii ak fukki at rek forage boobu du mun a te antan population looloo waral ñu def fi forage bu mag bi nga xamante ne mu ngi génnee 116 mètres cubes heure mooy équivalent tey ñetti forage yi fi nekk ci biir Ngodiba donc mun nañ wax ne Ngodiba yokkal nañ leen ñetti forage par rapport ak ñoom seen dispositif hydraulique ci loolu li tax ñu mën ko def aussi ci programme bu mag nga xamante ne état du Sénégal ak Chine ñu ngi koy dérouler muy PUDC 2 à hauteur de 55 milliards commencé nañ di dérouler programme boobu forage yu Ngodiba bi en terme de coût presque mu ngi ñu dikkee à 70 millions. maintenant ci accompagnement bi defar forage rek dem doyul ci yërmande président de la République surtout loolu maa ngi koy ñaax maire l'État du Sénégal mettre na à votre disposition 200 branchements sociaux ci biir 200 yooyu bëgg naa nag jigéen ñi gis ci seen bopp bu baax a baax te incha allah avec directeur des travaux dinañ fexe sax mu ëpp loolu. donc loolu pour permettre nit ñi effectivement parce que branchement social maa ngi ko doon wax ci discours bi sànq dafa xaw a cher donc soo xoolee Flexo li muy defee branchement social dinay dem ba 90 000 ba 150 000 président si yërmandeem ne loolu métti na surtout métti na si jigéen ñi léegi li ñuy def junni rek la ñuy joxe soo joxee junni ñu xëccal la robinet ba sa kër te junni boobu sax nekkul looy fay junni boobu moo nekk ne tant que sa facture dépassé wul junni doo fay donc en réalité presque président da koo def pour gratuitement loolu daal laa bëggoon defar nañ leen forage bi mais teg ci yóbbal 200 branchements sociaux surtout li ci gën a mag nag na dem si jigéen ñi incha allah. Très bien impliqué pour vraiment voir la réalisation de cet ouvrage-là. Donc ñu ngi gërëm ñëpp di sant ñëpp man la El Hadji Aliou Diané maire de la commune de Kayi tey moom dañoo bëgg comme ni ñu koy waxee di sant bu baax nag sunu camarade sunu directeur général monsieur Ndiaye Amat ak waa OFOR yi mooy équipe bi ma àndal yëpp ñun bi ñu faloo suñ première sortie ci OFOR lañ ko def parce que xam nañ difficulté yi nga xam ne la population bi moom la am. maa ngi koy wax léegi na ko forage yu Pete bi des na waaye foog naa ne comme suñ forage bi njëkkoon a am dañ ko multiplier par 3 en attendant que forage yu Pete bi di ñëw foog naa ne ndox mi moom dina mën a am di ko gërëm bu baax aussi ci branchement sociaux yi mu wax comme li xalif bi wax rek li ci des mooy ñun ñu fexe ba forage bi nga xam ne bu ñu ko toppatoo mën na def fanweeri at ñoom ñu taxaw ci pour toppatoo loolu waaye li gën a taxaw nag mooy ñu jublu ci fay factures yi aussi comme ni mu ko waxee loolu mooy tax ñeneen ñu mel ni ñun ñoom itamit ñu mën a bénéficier wu ci ouvrage bii nii
donc loolu rek lañ ci bëggoon wax en tout cas di gërëm di sant di gërëm notable dëkk bi yëpp waaye di gërëm autorité administrative yi madame le sous-préfet ak ba ci gouverneur jaar ci préfet ñoom ñu ngi leen di gërëm Serigne Mbaye Thiam mu nga xam ne mooy ministre de l'eau et de l'assainissement di gërëm aussi son excellence monsieur le président de la république jërëjëf merci beaucoup. Merci léegi dañu bëggoon juste rek